Bonjour, bonjour, assalamu alaikum, bienvenue sur ma vidéo. Donc là aujourd'hui je vais vous parler de ce que les hommes n'aimeraient pas retrouver chez une femme. Donc ça fait suite à la dernière vidéo que j'ai fait concernant les femmes, ce qu'ils n'aimeraient pas retrouver chez un homme. Donc en premier je vais parler des filles, des femmes, voilà, que ce soit moi, mes sœurs, quelqu'un d'autre, des amis et tout ça. Les femmes qui sont capricieuses par exemple. Je ne pense pas que les hommes aimeraient bien une femme qui pense qu'elle est supérieure à tout, qu'elle est assez précieuse, qu'il faut vraiment s'en occuper comme d'un bébé ou quelque chose comme ça, non. Mes sœurs, c'est pas comme ça. Il faut savoir être modeste dans la vie et tout ça. Quand on rencontre quelqu'un, quoi qu'il arrive, il faut se mettre à sa hauteur. Voilà, pour pouvoir rencontrer, lui donner une ouverture en fait, de faire connaissance. Tu commences pas à monter sur tes grands chevaux et tout ça. Voilà, c'est un conseil que je vous donne. La deuxième partie, je vais vous parler des choses que, à mon avis, qu'il faut vraiment éviter, que les hommes n'aimeraient pas retrouver chez une femme. Parce que toi, tu es une femme, vous n'êtes pas encore mariée. Mais tu veux que vous vivez comme si vous étiez marié, maritalement en fait. Vous êtes tout le temps ensemble, tu veux qu'elle soit tout le temps chez toi, que vous faites toutes les choses ensemble. Non, chacun doit avoir son espace, même quand on est marié. Chacun doit avoir son espace, avoir ses propres amis, avoir sa propre vie. Voilà, ça permet au couple de tenir, mais on ne peut pas exiger de quelqu'un de vivre maritalement, que vous devez vous voir tous les jours, vivre ensemble et tout, parce qu'on en voit tout le temps ici. Donc de toute façon, à la longue, si c'est quelqu'un avec qui tu sors, ça finira par casser parce que de toute façon, qu'est-ce que tu veux qu'il va chercher avec quelqu'un avec qui il a vécu presque comme mari et femme? Il sait tout de toi, donc il n'y a plus de surprise en fait. Qu'est-ce qu'il reste à faire? Finaliser en fait, non? Il a envie d'aller chercher ailleurs pour découvrir quelque chose de tout neuf. Il faut savoir garder un jardin secret et garder une distance. Voilà, c'est la deuxième chose que je voulais vous dire. Faites attention à ça, mes sœurs. Alors, la troisième chose, c'est pas parce qu'on rencontre quelqu'un aujourd'hui et que ça se passe bien que demain on va se marier. Faites attention à ça aussi. C'est vrai que toute femme seule aimerait bien rencontrer quelqu'un pour pouvoir faire des projets solides et tout ça. Mais ce n'est pas parce qu'on rencontre quelqu'un aujourd'hui et que demain qu'on va se marier. Ne commencez pas à mettre la pression à la personne en disant « Ah oui, mais notre relation, ça fait ci. » C'est vrai qu'il ne faut pas sortir pendant des années, hein, je le déconseille. Une personne qui vient pour être sérieux, si tu es vraiment maligne, tu devrais le repérer. Si c'est quelqu'un qui vient pour s'amuser, tu devrais aussi le repérer. Tout est une question d'observation et de faire attention aussi. Mais tu ne peux pas aussi, la personne, elle vient pendant quelques mois, on va dire, et là, c'est le mariage. Non. En général, on se précipite pour le mariage, pour divorcer après. Voilà. Donc, faites attention à ça. Tout rencontre n'est pas un mariage, en fait. Voilà, il y a un tout. Donc, on peut aussi faire attention à ça et être toujours dans l'observation. Voilà, je pense que les hommes aimeraient bien quelqu'un qui leur laisse le temps de bien choisir, réfléchir et tout. De prendre le temps au lieu d'avoir la pression quand est-ce qu'on se marie, mais écoute, il faut qu'on avance, ceci, cela, piano, piano, doucement, doucement. Voilà, ça c'est l'autre chose que je voulais vous dire. Les femmes qui aiment bien se plaindre, ah moi je me sens pas bien, oh, je suis malade, aussi, machin et tout ça, non. Même si vous avez des problèmes ou bien quelque chose comme ça, il faut prendre soin sur soi. Je pense que les hommes aimeraient bien des femmes qui sont vraiment responsables, qui sont solides dans leur tête. Parce que si on commence à s'infantiliser, par exemple, à se comporter comme une gamine, comme un enfant, parce que là, on a un copain, on a un ami et tout ça, on commence à se comporter comme si, voilà. Donc déjà, tu montres un caractère à la personne qui lui fait un peu peur. Elle va se dire, celle-là, elle n'est même pas capable de s'occuper d'elle-même, donc je vais m'occuper de moi et de m'occuper d'un autre bébé, en fait. Donc, c'est pas, en fait, ça envoie une image comme quoi vous n'êtes pas mûr, que la personne, elle n'est pas mûre dans sa tête, en fait. Même si vous avez quelque chose comme ça, essayez de bien le garder pour vous et soyez solide. Attendez, soyez forte. Dans la vie, il faut être forte pour pouvoir accompagner quelqu'un et être avec quelqu'un. Je pense que les hommes, nous ont besoin de quelqu'un qui est solide. C'est vrai que de notre côté aussi, il ne faut pas être la mère. Mais là, je pense que, comme on parle des hommes, je pense que les hommes aimeraient bien quelqu'un qui est vraiment solide, à qui ils peuvent compter. Voilà, donc arrêtez de vous plaindre, mes sœurs. Voilà. Donc, il y a une autre chose aussi, évitez de penser que vous êtes des Wonder Woman, c'est-à-dire je sais tout faire. Ah non, non, mais moi je vis en Europe, je suis indépendante, j'ai mon appartement, j'ai mes enfants, je vais au travail, j'ai mon travail, je gagne ma vie, je gagne bien ma vie. Attends, je vais attendre que quelqu'un gagne le triple pour que je puisse sortir avec. Tu resteras longtemps. Parce que le problème, c'est que dans la vie, des fois, il faut faire des concessions. Ici, tu peux gagner plus que ton mari, hein, ça arrive. Mais il faut faire des concessions. Voilà. Il y a d'autres femmes aussi qui n'acceptent même pas qu'on leur dise quelque chose parce que pour eux, ça y est, ils ont réussi, ils savent se débrouiller tout seuls, ils conduisent. Bon, bref, ils travaillent, ils gèrent leurs enfants, ils sont toutes seuls. Mais attends, la solitude, tu en dis quoi? Parce que si tu es ingérable, personne ne voudra de toi, hein, qu'on se dise la vérité.
Si tu es ingérable et que tu penses que toi tu es une Wonder Woman, tu sais tout faire et tout ça, personne ne voudra de toi, on te laissera te débrouiller et tu seras toute seule. Ce serait dommage quand même. Donc il faut essayer de rectifier ce tir aussi. Voilà. Donc il y a une autre chose aussi. Donc c'est le contraire de la Wonder Woman en fait, c'est la fainéante. Elle sait rien faire, elle veut rien faire, elle est précieuse, elle pense qu'à elle. Si tout ne passe pas vers elle là, ça ne va pas. Elle veut rien faire. Voilà. Elle, tout ce qu'elle aime, c'est se penser à elle. Donc tu veux la fréquenter, il faut que tu passes par ses caprices et tout. Donc après les caprices, c'est qu'elle est fainéante. Donc des fois, ça cache que la personne, elle ne sait rien faire. Et c'est dommage. Il y a des choses qu'on peut apprendre. Hein. Il n'est jamais trop tard pour apprendre, comme je le dis à chaque fois. Donc voilà ce que je voulais vous dire. Merci de partager et de liker. Je vais passer à la partie Wolof. Assalamu alaikum sama gaay. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. Donc vidéo bi moom mooy deuxième partie bi nga xamante ne gannaaw ba ma waxee ci li nga xamante ne jigéen ñi moom la ñuy bañ góor ñi di leen ko def. Wala bu ñu sañoon tey bu leen góor di wut di leen labat nii la koy doxale ci laa ñëwee tamit di wax ak sama càmmiñ ñi ñoom it li ñuy bañ ci jigéen li nga xamante ne moom la ñuy rencontrer fii des fois ba mu tax na ñoom bugguñu sax di dugg ci yenn jigéen yi li koy waral benn bi mooy jigéen ji nga xamante ne mooy tubaab naan kan la capricieuse ki nga xamante ne moom yaakaar na ne moom fi mu nekk nii moom taaroo na ba taaroom ba nga xamante ne bi du n'importe góor moo war a wax ak moom te ci àddina bi kenn jarul xeeb képp koo dajal bàyyi ba nga xam jikkoom boo koy xeeb nga xeeb ko ci jikkoom mais munoo dajeeg nit ki rek nga ne parce que mel na nii comporte nii lay solo wala lii rek nga daal koy xeeb beddi ko teg ko ne parce que yow tu crois que yow t'es tellement capricieuse ba yow daal da nga précieuse ba nga xamante ne kii mënul a doxaan wala kii warta wax ak yow du noonu waaw fii kenn mënul waxal amul jikko rek moom mooy boole nit ak nit voilà muy benn ñaareel ba mooy fii li ci ëpp en général bari na fi nag maa koy wax ci kaw jigéen ñi nga xam ne dañuy tas ba pare bu ñu amee far ñu defe ne kooku jëkkër la chaque jour war nañoo gisanteeg moom teg la pression fooy nekk ci looy nekk foo toll yaa ngi ñoom yéen a war a ànd te alxayra amu ci dara amu ci nag du meeri du dara mais yow ku góor ki yow bu gisee yow miy jigéen nga won ko loo nga xamante ne nekk ngeen mel ni jëkkër ak jabar mais yow boo demee ba nga xamante ne yàgg ngeen tu crois que kooku dina la bëgg dem naan da lay takk bu la takkee ba lan la yow li nga ko waroon yëpp won nga ko lépp loo xamoon ci xeetu baax lépp loo xamoon ci togg lépp loo xamoon loo xam ne jigéen da koy defar góor won nga ko mais attends kooku bés bu demee en général bu bëgg a takk nag ñu ngi ni sama càmmi ñi xam nañ li may wax dañuy dem seeti ki nga xamante ne ñoom wanu leen dara ku bees dañu mën a jàng kumpa waaye yow bu fekkee wan nga ko lépp nag moom mu dem yoonam voilà nañ def attention ci loolu tamit xale góor yi yéen a ngi doon sama càmmiñ je pense que ne loolu da ngeen koy remarquer ci xale jigéen ñi te buggu leen ko on le sait très bien mu am beneen boo xamante ne tamit jigéen joo xamante ne fu mu toll mu ngi jàmbat munoo def lu ko neex munoo def lu ko saf fu mu toll moom dara neexu ko moom daal li ko intéressé mooy tant que wax loolu jëm ci moom safu ko moom daal li koy metti jàmbat daal bëgg na ko bu ko lii mettiwul leneen metti na ko saa yu ñii mu ngi ci problème mais kooku góor ñi yéen je suis sûr que ne buggu leen ko parce que même bu dul dara bëgg ngeen jigéen joo xamante ne day dëgër yéen bu ngeen jaaxle ngeen mën a wéeru ci moom ainsi de suite voilà waaye koo xamante ne da lay leer na yow nga bëgg a gàddu sa bopp bëgg koo gàdd mu mel ni xale waaw genre yooyu buggu leen ko jigéen dafay dëgër aussi léegi bu ñu jógee ci loolu mu nekk ci ne jigéen boo nga xamante ne tam yaakaar na ne moom bu ndawoo mar na comme mu ngi liggéey am na salaire am mu ngi dawal oto mu ngi gérer appartement mu ngi gérer ay doomam moom pour moom dara safu ko moom benn góor mënul taxaw di ko wax ne ko fii ngay yem wala nii nga ko war a doxale waaw moom pour moom góor bu ñëw rek bu fekkee ne moom tey jii ni mu ngi liggéey am lu muy gagné yow boo gagnéwul triple wala ñaar ba waroo wax ak moom xalaatuloo ko non du noonu yéen góor ñi bëggu leen loolu j'en suis sûr et certain parce que jigéen ak loo mën ci gagné rek war ngaa mën a loolu ma ne ko war ngaa mën a nekk góor mu yor la tu vois parce que léegi fii gis nañ ko fi te bëri na fi ba bëgg a dee muy fii di Sénégal wala feneen dëkk aussi jigéen jamono ji ñu toll ni jigéen dina fa yor góor boo gisee ma ne la yor góor bi c'est-à-dire yow di nga liggéey yaa koy ëpp salaire téeméeri junni te da ngeen di nekk ci harmonie nekk ci jàmm ak salaam parce que baaraam yi ni ñu tolloo ni noonu la ñu wutee mais yow boo yaakaar ne yow fi mu nekk ni yow stade bi nga toll yow parce que yow am na noo mel rek yow tel góor war a wax ak yow jikko bi nga xamante ne yow mi ko góor ki moom ngay wut ci jigéen moom mooy jikko bi mu lay wan ne yow même bu nekkoon multimilliardaire day wàccee boppam boo ko may jàmm ak salaam mu nekk ak yow je crois que yéen góor loolu ngeen di wut voilà léegi buñ jógee ci loolu mu nekk contraire bi nga xam ne jigéen ji nga xam ne moom dafa tayal yaa ngi koy labati tout ça mais yow seetlu nga ci boppam ni kii ba duggee ci moom ku tayal nga amal affaire jéemul dara lijjantiwul toppatoowul à la limite li mu mën a lijjanti moom mooy yaramam kese leneen li ci des amalu ko njariñ góor ñi bëgguñu loolu faites attention mes sœurs nit da ngay am leneen xam ne mën nga ko parce que nag foo toll ci àddina war ngaa mën a jàng bu fekkee ne togg la c'est pas trop tard bu fekkee leneen ak leneen tamit c'est pas trop tard
lépp loo gis ci àddina dañ koy jàng ci kaw nga bëgg ko nag waaye tayal moom yaakaar naa ne bokkul daal ci yenn comportement yi parce que nit ki il faut nga am neneen noo mel pour nga mën a ànd ak nit voilà c'est ça que je voulais vous dire aujourd'hui tey li ma leen bëggoon wax mooy ci waxtaanu góor ak jigéen exactement parce que ñun mënuñoo dem sans yéen mënu leen dem sans ñun donc partagez cette vidéo likez et à bientôt au revoir.